mais bu ngeen jógee làqu ci àll bi du ngeen ñëw daayre, du ngeen ñëw réunion, du ngeen ñëw màggal, du ngeen ñëw gàmm. soo waxee nga ne joxe naa participation joxe sa participation ñëw daal di noos lekk ca xare dem sa yoon ko kan moo la xam. te boo ñëw lëndëm ngay ñëw boo ñëwee heure da ngaa réglé montre bi ba xam heure lekk gi boo ñëwee bomb lekk ñu naan kee kan la borom kaala gee kan la borom mbaxane bi nga génn dem léegi boo dee ñu ne fii fënëg Ouzin ngi nii bi ñu ko laajtee ñaataa taxaw capital ne kuy Ouzin yéen laay waxal kan moo ci taxaw ne ma xam ne Ouzin Ndiaye ki fi ñëw ak Abdou Aziz mii te faatu woon fi Sankusto kenn xamu ko même Tafa mi ngi doon lijjanti kay nee na man de kii mosuma ko dégg fenn ma ne ko monta mi ngi ci dëkk bi juróom-ñaari at moo ko sa waay ñoo bokk benn bés bi ñëw ci dëkk bi ma dem fekk leen Sankusto sama ñaari baaful yu ndaw yële Abdou Aziz sa ko yëkkat ci biir kër ga mu njëkk a dëkk may ma ko ne ma 8 baaful la jëbul ñaar yi muy ay bumbeuse kon nag ñun suñu wàllu bopp ngir yàlla bu ñu toogee ba mu yàgg nga ne xaaral ma dem ci réunion sénégalais yi wala nga dugg ci acte yi man la diw man de maa ngi ci benn province San Juan par exemple diw laa tudd sant diw maa ngi fi kat di fi sutur la mais yow da ngay xañ sa bopp parce que yow bëggoo ku la jege ci dëkk boobu laaj la ndax mën naa faa am place wala dara yaa ngi siis pour moom dëkk ba kan nga dëkkal ay tubaab yow boo dee ba ne pëndëx tubaab yi nañ ñu woo newun africaano ñoom dañoo yaakaar ne Afrique benn dëkk la ñun ñu daal di gëstu ñu ne Sénégal la mais bu boobaa ñun dañuy sonn def li ñu war sëñ bi ngir yàlla dinañ jege ci màggal yeeg gàmmu yi wala ci bokk léeg-léeg acte yi am nañ acte am nañ station téléphone la léeg-léeg nga dugg nuyoo man la jëwriñ parti man de maa ngi ci benn dëkk bu ñu naan niw kenn waaye fa ma ne de amut sénégalais maa fa ne nag yor fa magasin mais maa ngi fa ak sama soxna tubaab maa ngi sant yàlla bu baax doon leen yëglu daal ne seen mbokkum sénégalais ngi ci gox bii loolu lu rafet la mais yow doo dem màggal doo cotiser doo fekkee dara bu ñëwee nii nga daal di dee ñu ne xiivir nangam di ñot di yoo xam ne yooyu dafa taxawut comme que nag nit bu mënut boppam day xam boppam comme man damaa xam sama bopp paate moom ñëpp ko xam picc yi naaw sax xam nañ ma àdduna wal pëng nëbb wut làquut parce que ku tooñut yoruloo kenn doo nëbbuuma làquuma jàngee yaa ngi seen paate soirée bakkañaa maa ngi ca bopp ba sabaru jigéen ñi man maa yor micro ba man fépp lañ may woo man maa ngi côté bépp góor a moo fi nekkoon ci wàllu gis nga màggaleeg yooyu démissionné na te naa ko démissionné woo bu tey bu ku ponkal ñëwoon da nga jëlaat micro yi parce que liggéeyaloo nit ñi la nit ñay wax ci yow bu ko xool parce que boo xoolee sa gannaaw doo defal kenn lu baax jëlal micro yi wax la nga war a wax ci sëñ Tuubaa la nga xam ne da nga koo nàmp sa maam sëñ bi nañ waxante dëgg nañuy daje jaay taar bi fi ne fan yee ñu ngi dajeeg benn waay aéroport di ko laaj lii rek nga indi mën noo yóbbu ma bagage kenn passeport laa yor bàyyi laat day bëgg ma ne ko nii ne ko bu loo xam moom wax la dëgg kenn xamul fu mu dëkk kenn xam man de maa ngi koy soo gis ci capital ñu laayam yor benn suwalis te am na plus de 46 kilos ak yeneen 10 ak yeneen 7 kenn newu ko yóbbaale na sëñ bi lii nga yor ci bagage rek mu naaw ne man yóbbu mooy bagage jàmm am na ci droit du jël bagage jàmbur mu am téléphone wala mu am leneen mais tamit nga teey ak sa rafetaay yow mi mujjoo dem Sénégal ak booy bàyyi laat nga teey yéenantali jàmm mais boo waxee aéroport di du ma ko def lii noonu boobu daa fekk xamoo ko wala du sa mbokk comme que bu dee sa mbokk nga def ko bu dee jàmbur def ko barki Serigne Bamba di ma génne ci aéroport wala suñu voyage samedi bi mujj samedi bi boo ci taxawutoon sénégalais yi taxaw dem nañ ba nangoo fay $200 ci bagage 20 kilos femme bi ne non 246 li may wax Paate mooy sama doomu nijaay Paate Cung mi ngi may dégg moom ci xuloo ba sax xuloo la na ma ndaw si bëgg a yéeg suñu kaw ñu récupérer bagage yi taxaw na leen mu ñëw ci suñu wet di bëri wax ma ne ko kachaate wala nga dem xugaar ak sa morom ñun compagnie bi fee la ñun moomoo leen gis nga yéegal nañ ay 20 kilos 30 kilos ca kaw cargo bi ca kaw kenn newu leen parce que coow la damaa coow ba commissaire ne faaj taxaw xam nga man leen da ngeen ñëw discriminer kii ca 6 heures ba léegi fu ñu taxaw mu ne bagage bi lii te fee la compagnie bi ne directeur compagnie bi ñëw ne ko yow amoo droit génn buum yi di leen fekk fee ñu taxaw di lijjanteeg ñoom boo amee looy wax nga xaar leen ci buntu avion ba ñoom addee rek booy voyage yëpp gërëm nañ ma sant nañ ma nee nañ ma gannaaw bu doole te xoolal saagu 20 kilos bu ndeer ba dem na ba génn $200 ñu ne non 260 lam fa def daa jar sax $100 waaye xam nga bëgg a yóbbu bagage rek ay saaga doog yu kenn xamut bëgg a yóbbu bagage rek nii lañ leen bàyyee seen bagage yi yéeg wali suus 10 kilos saaga doo ak leneen kenn ñëmu la tudd parce que booba yëngal naa ci suuf ba mu ne mëj laa jël ñu def comme demoon samedi aéroport gis la ma de wayu rëy laa bàyyi RCC du lu may ndamoo parce que ndaw si topp na ma sonal ma wan leen du yoon wan ko ne ko ñun dañoo légal on n'est pas des clandestins wala ay des ignorants yoo xam ne da ngay ñëw dañu teg topp ñu langal ñu tubaab yi juif yi nu ñu leen neex la ñu yoree bagage loolu yëpp ci ñàkk xam la am na nag booy yu demoon leeral naa leen nee naa nii ngay tukkee de
aéroport yi nga am jàmm ñu xàmmee la defoo nii rek ñu lay teg li ñu lay teg doo ci mën dara. ñu wëlbatiku nag continuer ci li nga xam ne moo ñu ëpp farata fële nag moom yëglu la woon rek yéen Sénégalais yi ñàkk bokk ci groupe yi yéen laay waxal rendre hommage bi ñeent ñi tey ko fi am ñeent ñaataa fi faatu laaj naa leen ko tontuwu leen dama bëgg après ngeen tontu ma ne ma lu ko waral ma wax leen li ko waral lan la te li ko waral xam ngeen ko xam naa ko man adressé wu ma Samba wala ma Demba gudd kos moo tax te jaay paate guddub semis moo tax te jaay paate guddub baylaat moo tax jaay paate man loo may ñoddi maa ngi ci boo ma ñoddee ci côté noble bi j'ai grandi au plateau je suis fils de Baol Diourbel né à Thierno Kandji grandi au champ de course pour muy leer na midi nga woo ma ci diplomate ci ñoom laa màggee nga woo ma ci murit gi ma fekk la ci ba mu jeex tàkk sëñ Moustapha Bassirou Mbacke moo ma tudd maam Thierno Alaaji Cheikh Kandji moom maam Thierno Kandji ñoom ñoo ma tudd kon su ma demee bañ naa ma diine ji fii la wala fee damaa moome ci tijaan moome ci murit di doomi murit moome ci ñaari boor yëpp Habib Kandji jëwriñ dafa toog sama doomu nijaay la Habib maa ngi lay nuyu di nuyu sa rakk yi ñoom Ibou Kandji Alaaji Kandji di nuyu Rama nuyu ñëpp ku lim jum nuyu Ndey Njaay sama soxna kon xam nga lu may wax ci kër googu laa màggee na leen bàyyi naxante bi man gudd bolog ak gudd chemise ak gudd kos mot ta jaay paate moom booy jaay ko murit jaay ma li ma moom rek ñëw ñu dund ci Baay Faal bi nga dem parce que bu dee luy xam la du ma ne xam naa lépp waaye gis naa yow mu rijaalu laa def man bu ma amut alal amut lenn lu ma jaaxal man fi mu toll dëkk ak milliardaire nii il me dérange pas te li ma la xam ngeen ci dara kii fi jóge yàlla na ko yàlla xaral àjjana ya kawe ca kawe waaju baax def lu baax wax lu baax ku ne xam naa maajey barki raar suuli daay mënoo ko seedal lenn ci li ma am yaakaar man de groupe yi ma ko fekk yëpp ak groupe yi mu fréquenté ñu daje fa ba kër ñoom Tafa Njaay lépp nice li ma bëggoon téléphone bi ubbi na nit nag lii lañ ko mënal mu jóge fi nga seedeel ko moo xam safaan bala lu mu doon yàlla nee na waxal dëgg bul ko tiim fekk parti dafee newoon di saaga ñit ñi nga waaju baax a ngi nii di dem neel saaga kat mag a ngi nii di dem yàlla dala fay bindal yiw man jox ma saaga ya ma doon saaga ñit ñi ma teg ko fan wéetal ci àll ba dee amal ngor boo dee nu ñu la yóbboo baax na bu ñu la yóbboo baax na bu ñu la yóbboo San Martin fii ci naar yi sulle it na nga ko nangu te xam ne yaa wéetoon waaw kenn ku ne bu la neex nga yëkkat sa loxo ne man faalewu ma kenn waaye yëkkatit bii ne kenn faalewu ma mais da nga koy assuré li ngay def comme que mënoo ko nga assuré ko yaag sénégalais yi yéene fi ne léegi xam nga lu ñuy def dañu dugg publicité ubbi téléphone bi affaire Madiaye la ñu daal cee dugg kenn ku ne seede li ngay seede ak tamit suñu nekkin fii ba ñoom ñeent ñi am fi rendre hommage ak ñaataa fi jóge bismillah ñu dugg publicité génn koy partagé nag